تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي آيات حاجتي لنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سبيل النوال ولي بركة برم طائف. bokk jullit yi bokki taalibe yi rawatina waa Touba Italie asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. noo ngi ñaanal sëriñ Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir suñu borom yàggal ko fi loolu Mbàkke te may ko wér. di ko ñaanal sëriñ Mamor Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Moutada. di ziyaare bu baax jëwriñu confédération daayira Cheikhul Khadim muy sëriñ Moubarak Lo. kon ci ndigalu sëriñ Fallou Mbàkke imam ak sëriñ Matar Kanji jamiatu Cheikh Ahmadou Bamba Touba Brescia ñoo am mbégte di woo bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp ci bis bu rëy bii nu baaxoo amal di ko waajal muy ñaar fukkeelu jotaay ak ñeent muy 24e édition bis bu rëy bii nu njëkk a jagleel Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha ci suufus Italie muy le 8 juin tey am incha allahu rabbi ci Brescia. ñu fas yéene ko amal nag di ko defe fan ci Pala Giorgio muy salle bi nga xamante ni fa lañ ko defoon daaw incha allahu rabbi fa la nañu ko fas yéene defaat. maa ngi feggoo nag ak jëwriñu mboolem nga xam ne képp ku leen gis xam ne jàmbaari Serigne Touba lañu yàgg nañoo ne ci liggéey bi. kon maa ngi jox sama kaddu Baye Bassirou noo ngi waajal bisu l'islam noo ngi waajal bisu Cheikhna al Khadim bi nga xam ne moom lañ ko njëkk a jox ci Italie muy 8 juin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci turu fédération Cheikh al Khadim Touba Brescia ak la ko wër. ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp di nuyu bokki taalibe yëpp noonu ko sëriñ Cheikh Mbacke waxe ci turu sëriñ Fallou Mbacke imam sëriñ Makhtar Kanji ak mboolem ñi ñu seqal liggéey bi ak fu ñu mën di nekk di woo bokki taalibe yëpp ci bés bu tedd bi nga xam ni Cheikh Ahmadou Mourtada moo ko sàkk woon ba ñu amal ko ci Touba Italie Touba Brescia noonu ko Cheikh Mbacke waxe léegi muy ñaar fukki yoon ak ñeent. kon ñu ngi ciy woo mboolem bokki taalibe yi sëriñ Moubarak Lo ak mboolem ñi aju ci fédération bi ak ñi ci ajuwul murit ak tijaan xaadir ak baylaay bàyyiwuñu kenn fépp fu ab jullit nekk bu naa ashadu an laa ilaha illa allah sunu bokk yi nekk France Espagne Angleterre ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn ba Amérique bàyyiwuñu benn jullit ak fu waay man di nekk ñu ngi lay woo ci bis bu tedd boobu di leen séentu fas yéene ko ànd ak yéen ku mënta ñëw itam li nga xam ne lii moom la yoon wi gën a baaxoo muy alquran ak xasaayit fu waay man di nekk ñu ngi la ciy soññi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. woote bi matale na kon ñoo ngi jox kàddu gi Baye Ousmane Ndiaye mu jëm ci bokki taalibe yépp. bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di wax ci bisu mag bi nga xam ne ci la ñi ma njëkk a wax sëñ Bassirou Dia jëwriñ ci la soññee mu bis boo xam ne def nañ ko ñaar fukki at ak ñeent waaye day mel ni lépp lu ab taalibe bi lu mën a yëngal taalibe yi ñoo ko yëngal ba ca njëkk ba gi tey jii taalibe yi ñoo koy def kon ñi ngi wax taalibe yi nañ dolliwaat seen laxasaay nañ feddali ko waat seenu njàmbaar ndax kat jàmbaar lañu ba ñëpp xam na ko ndax 8 juin ba fa dala am ba léegi wala ma ne oto juño ba fa dala am ba léegi njàmbaar ga feeñ na ndax fa am ne woon day yokku kon nag dañ ko gën a yokkaat gën a feddali ko fépp taalibe bi nekk da nga xam ne murit ñukk ak ñuqi la baaxoo man ne foo masaa soññee wax ko la nga xam ne moo ca war nañ fexe ba lépp des fa ñëw ñëpp itam nañ teewal si ci barke bi Sëriñ Touba. jërëjëf Baye Ousmane Ndiaye kàddu yi am na solo kon ñun ñëpp nu bokk déglu Serigne Saliou Sy mi nga xam ne kenn la ci commission culturelle mu ñëw lu ci wàllu programme bis bi ni ñu ko fas yéene dundee incha allahu rabbi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di woo di leen fàttali ci bis bi nga xam ne nii mooy bisul islam bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mourtada moo ko sàkk woon ngir jagleel ko l'islam liggéeyalee ko Sëriñ Touba. bis ba nag la ci ëpp solo mooy jàngum alquran ak jàngum xasida lii ñuy wax ne ñoo ngi koy wax ci turu commission culturelle bi nga xam ne Serigne Saliou Dieng moo ko jiite ak bokk yim ko àndal ñëpp te ñun ñu cey kenn. kon nag la ci ëpp solo mooy jàngum alxuraan ak jàngum xasida na ñëpp teel a ñëw te xam ne mbirum Serigne Touba lépp alxuraan la ndax nee na kat
kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jamo fiddatin wala jamo zahab. Sëñ Tuubaa alalam ak trésoram ak mbiram àdduna àllaaxira lépp alxuraan la. kon lépp loo xam dañ koy wootee di ko tuddee loola alxuraan moo koy ubbi moo koy gunge moo koy tëj ak njàng mu xasida ma. kon waxtu wañ daan ñëw na ko gën a teel ñu ñëw ko. ñoo ngi fàttali bokk yëpp tamit képp ku fay ñëw rawatina sunu mbokki tuut tànk yi gone yi nañ xam ne ñëwuñu ci bis boo xam dañuy defale wala bisub àdduna waaye ci bisub lislaam la ñuy ñëw. bis nag na muy màggee ba nga xam ne day jaral nit jógee fu ne di ca barkeelu si képp koo xam ne da nga safaan ba dalaa yëkkati tamit noonu lay méttee ci yow. kon nag ñoo ngi ñaan ñëpp andi fa yar andi fa ay teggiin te ñoo xam ne waxtaan wi nga xam ren jii dañ ko tuddee ne taxawaayu Serigne Mamor ci xam-xam loola du hasard ndax Serigne Mamor dafa bokk ci ñi yàlla dénk wiraasa ak yonent yi alayhim salaatu wasalaam ndax al ulama warasatul anbiya borom xam-xam ñoo doon yonent yi. waaye Serigne Touba mi maamam mi dafa wax ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutulaa bi sahabi mawruusi man ka dee sama doon ci lenn lu dul alquran ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon nag taxawaayam umpul kenn ku ne xam nag kon nag na ñëpp ñëw ànd ak yar ak i teggin fas yéene sonn lool ci njàngum alquran ma sonn ci njàngum xasiida ma waaye tamit teewlu waxtaan yi nga xam ne moom moo fay am te lépp luy dundal ruu la luy fàttali ab jullit ab taxawaayam la. kon nag bisu Sëriñ Tuubaa la bisub lislaam la na ñëpp teel a ñëw te ëndaale yar ak i teggiin te xam ne bis bi loolu rek la laaj. jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Saliou Sy. Serigne Abdou Diop mu mel ne Brescia mooy dalal àdduna Brescia moo woo l'islam Brescia moo woo njabootu Cheikhuna Ahmadul Khadim ngir fàttaliku jàmbaar. sunu soññe dañ koy jëmee ci tout tànk yi nga xam ne mag ñi dañoo laxasaayu ba am lu ñu taxawal ngir jëmmi yàlla ak ndigal ñu ñëw fekk ko fa. daanaa leen wax ne suñ xamoon lu gën lii ngeen nu fekk su ngeen ñëwee ci ngeen nuy fekk kon lii ngeen nu fekk mooy liggéeyal Serigne Touba. kon ñoo ngi jëme suñu soññe ci gone yi ñu xam ne mag ñi def nañ leen waroon taxaw nañ ba def lañ war a def lépp ñu doog faa ñëw kon nag nañ takk seen ndigg te góorgóorlu te xam ne ñoom ñoo war a continuer liggéey boobu ñoo ngi leen ci soññ bu baax te xam ne mbir mi du ay waxi kese ndax kër ga ala la ko fa def kon nag bu kenn téye sa poos ne gaa yi rek nañ xam ne gaa yi nun ñëpp puy ñëw na nga fannoo la ca war nu nag kenn ku ne jàpp ne yow rek yaa ko war a def. ñoo ngi siyaare mbokk yëpp te jéggulu ci day ñaan suñu borom yóbbu na ci jàmm. amiin nu fekk ko te tal ko te def ko nañ ko daan defee ci barki Serigne Touba. jërëjëf Serigne Abdou Diop kon noo ngi jox kàddu gi Serigne Amdou Diop mu soññ lu jëm ci wàllu section yi. salaamaaleykum bokki jullit yi bokki taalibe yi gannaaw sunub nuyoo ak sunub siyaar wax ji ñi fi jaar kilifa yi fi jaar li ma ta wax lépp wax nañ ko sunub soññee nag mi ngi jëm ci section yi rawatina section yi bokk ci jëmiya kër Sëñ Tuubaa bi nañu xam ne 8 juin bi ci sunu loxo la nekk te mbooloo mi nun la ñuy fekk si section yépp nañu takku te xam ne mbooloo moom fu mu daje fu nekk am na lu fa war liñ ci daan soññee kenn ku ci ne na ko bàyyi xel taalibe bu ne te xam ne liggéey bi sëñ Mourtala ci sunu loxo la ko teg képp ku fay teew sunu gan la kon nag nan ci takkaat sunu ndigal jéem cee soññ section yi waaye soññ ci membre yi ñu jéem cee taxaw nu raw nañ ci daan taxawee loolu rek mooy sunu soññee ñu ngi soññ taalibe yi yëpp ci koom mi ndax daje murit moom am na lu koy jëmmal muy am koom ñu ngi ci soññ mboolem taalibe yi ñëpp ñu taxaw ci bu baax a baax nuñ ci daan taxawee ñu yokk ko ñu ngi tuub bu baax tey jégalu nag kilifa yi li ma ta wax nañ ko waaye nag dañ cee mënut a ñàkk soññi section yi waaye rawatina waa Brescia ñëpp ñu ngi leen di soññ asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf mbokk yi. àngu xew-xew baa ngoog le 7 ak le 8 juin le 7 bi nag fédération daayira Soxna Jaara ci ginnaaw soxna Ami Samb ni ñu ko baaxoo defee daanu def ngondum Soxna Jaara incha allahu rabbi dalal seeni gan berndeer leen le 8 juin bi ñëpp xam nañu ko fan lay doon Pala Giorgio ci Montechiari le 8 juin 2023
noo ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu ñenn bàyyiwuñu fenn ñu ngi ñaan képp ko fa tàbbi yàlla nga dugg ci waqdi waahijal lazina daamu fii xidmati wa ablahu maaraamu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bis bi ngeen di waajal muy le 8 juin boo xam ne defe naa ne sax ñu ngi leen di ndokkeel ci kii ñëwoon na fi bañ demoon ci président ba mu décorer ko gaata waa kooku tamit lépp seen ndam la ndax ñoom it bañ ko yëgee rek teguñu ci baat xatoon na yooyu jamono waaye dañoo daal di nangu dem kii ko te loolu lépp seen liggéey la te loolu du lu tuuti nag ci état loolu yëpp ñu ngi leen ci di leen ndokkeel kon nag bis bi tamit le 8 juin bi tamit loolu la firndeel ndaxte bés la boo xam ne ku xam ne lu rëy la te jëf moo koy indi te jëfee ko nag foo xam ne ñoom xëy na mënoon nañ laa xooli bëtu beneen bu dul la nga ndax bésu diine la maanaam pas-pas a tax ñu jox leen ko du bokkut ak symbole yi ñuy symboliser wàllu àddina waaye pas-pas la mooy di fàttaliku koo xam ne diine la mu am lépp ci diine la ko am ngeen ñëw nekkal ko fa ñu seet leen ba gis ne loolu ngeen nekk ka ngeen tax ngeen di ko nekk lu wér la ñu ànd ci ak yéen ba wutal ko bés loolu tamit bis la bu am solo kon nag vision boobu bu ngeen ko dee waajal di def at bu jot ngeen xalaate ko nii ñu ngi ñaan yàlla ñu egg ci jàmm te lépp lu ngeen ci bëgg yàlla defal leen ko ci defal na ko ci waaw defal na ko ci ndaxte moo tax ñu itam loolu rek mooy da ngeen ñi cee dugal ndax wax naa leen ndax naa sëñ parce que maa ngi daan wax toujours ne ñun amuñu jafe-jafe ci wàllu maanaam calcul ci diine léeg-léeg dafa bari mooy def dara loo xam ne wala nga nekk ci biir mbir moo xam ne am na loo cay xaar wala am na loo ca wékk te muy mbir yoo xam ne léeg-léeg dafa néew wala day jafe lool nga mucc ca mooy daraja ak alal waaw yooyu ñaar te léeg-léeg da ngay dugg ci mbir ñaari ja bare ca lool wala ñaari lépp nekk ca loola waaw bu ko defee nag boo tëyluwul da ngay fàtte la ca suufam moo tax waxtu bu ne rek ñuy wattandiku yu bare xam nañ ne ñu itam ñu ngi ciy sant yàlla ndax xam nañ ne fi ngeen jëm ak li ngeen di xool kenn rek la mooy sëñ Touba rek sëñ Touba itam yónnante bi la xool yónnante bi yàllaa ko yónni woon sallallahu alayhi wasallam kon jafe-jafe amul diggante boobu kii xool loo xam ne moom xam na ko kam koy xool nag kooku moo mën a am jafe-jafe ndax ki koy xool te bu gisee lu mu xamul mën naa am mu téen ni kooku ne ci kanam mu defee ne moom lay xool te fekk la ko tax a jóg lay xool loolu lépp day am ci mbir yi moo tax nag bu ngeen amee bu fekkente ne lu bare ci mbir yi dafa am loo xam ne mooy na ca kaw te am ñu bare ñoo xam ne loolu da leen yitteel lool alal ak daraja waaw dafa am léeg-léeg am na mbir yu bare te ma yaakaar ne bu fekkoonte ne loolu moo nu booleeg yéen defe naa ne yëf yi du sori ndax magi jëm ngeen te xam ngeen fa ngeen jëm te it defe naa ne léeg-léeg gàllankoor yi bare fa lool wala ay lu niru ay teq yu bare di jaar foofa ngir defe ne loola ka ca nekk la ko ca bàyyi mënees na koo gàllankoor ndaxte bu loolu amul loolu lépp dafa am ci biir dafa am loo xam nag sunu wolof nag léeg-léeg dafay xaw a taq ndax xëy na alpulaar ak pël yi waaye daal li ñu bëgg a junj moom man ngeen ko dégg waaw du ñu ay ajoor nag waaye liñ ci bëgg a wax rek mooy dafa am lu bari loo xam ne da ngeen bu leen ko sax xool waaw bu leen ko xool ndax amul du seen yitte maam ka bëgg alal ak ka bëgg daraja ak ka bëgg feeñ ak ka jàpp na yéen a koy feeñal ak a jox alal
xëy na ñàkk a xam lay doon bu ko bëggee sax bu leen neexee ngeen jox ko bu leen dalal dara jaay alal ji moom yéen moom amul leen ci jafe-jafe ndax ku ko bëgg rek da ngeen ko koy jox waaye ki ko bëgg nag bu leen ca xabtalee nag man ngeen a jàpp seen jàmm te dellu nag ca ka tax mu jaare ca moom bëgg ko am loolu moom tam dañu koy teel a wax mu leer waaw ñun daal la ñu fa yëkkati ka ko fa samp ngeen ànd ko fa muy sëñ Mourtada te yéen a ko tax mu samp ko fa te ba mu ko fa sampee bu ngeen ko téyewul woon nit du dem kon la ko taxoon a jëkk mooy lii ngeen nekk rek fu ngeen nekk kenn du fa yab diine kenn du fa yab seenum réew kenn du leen fa doyadi lit tamit nag te kenn du leen yàqalit la ngeen war a nekk te di ci nekk loolu nag moo tax bis bi moom kon bis bi le 8 juin bi ak bis yi ca des yëpp ngeen yàlla na ci yàlla def ndam ngeen doxal ko na ngeen ko daan doxale xëy na at yee yi tamit xëy na kii bi Covid bi feebar bi fi amoon moo taxoon ñu kii ko David man maa waxoon rek ne ndax su ngeen ko mënee na ngeen ko nañ ko gàttal ndax xëy na jafe-jafe yi am na ba noppi ak réew ma day dax kii waaye ginnaaw bi it ne waxoon it ne lu ngeen ci defit na ngeen ci juboo waaw maanaam man awma benn dëkk bu may bañ ak dëkk bu may bëgg awma mbooloo mu may taamoog mu dul taamale benn nit ba ak junni nit ya ndax amu ci kenn koo xam ne sama jëm a tax bu fekkente ne benn nit ba sëñ Touba tax ak jëmm yàlla ak sëñ Touba mais junni nit yi tamit loolaa tax kon boo ko séparé rek léegi yaa ngi ci seet sa yëfi bopp am na ci leneen loola ci nekk lu bokkut ak kon sëñ Touba ja loolu nag moo tax ñun tam dugguñu ci loolu waaye moo taxoon ma ne seetal leen seen bopp ba juboo ci fu ñuy dem ak fu ñu dul dem waaye suñ ko mënee nag mu gën a gàtt mu gën a woyof ci ñoom aussi loolu tamit baax na ci xëy na nag ren waxtaan boobu ba tey ñu ngi ciy wax waaye dafa mel ne day am ñoo xam ne xëy na duñ ko gisee noonu waaye suñ ko mënoon daal fexe ba di dajale yenn dëkk yi ndax lu ne def nañ ko fa fu ne dem nañ fa bu dee autorités yi gis nañu leen lu ne xam nañ lañ fay doxit ñoo nu ko gën a xam sax état ba ñoo nu gën a xam loolu te ñun tam loolu rek nu yëkkati nag leneen yëkkati wuñu fa kon suñ mënee fexe ba waaye nag gàttal leen ko guddal leen ko ñoom du suñu wax parce que du sequñu ko ak kii ndax li tax ñu di ko def xam nañ ko kooku moom yéen nag sañ ngeen ne mën nañ na ko doxale nii mu gën a woyof ci ñi nga xam ne ñoom ngeen ko seqal bu ko defee nu itam loolu dana ñu ci gën a kii waaye loolu rek lañ ci jublu woon bu ñu fexee daal ba organiser wu di ci waxtaan dëkk yi ñu mën di dajaloo bu ko defee buñ ñëwee mu bañ a gudd ñenn ñi tamit bañ a sonn ci di ci kii ni baat sonn bi sax moom kenn du ko ci nangu waaye ba tey organisation dafay baax ci mbir ba lu mu gën a ñëpp ànd ci ñëpp maase nañ ko bëggee amee ba noppi te nañ ko daan sonne du ca àgg defe naa loolu résultat bi rek moo ci am solo waaw su fekkee loolu mën na am tamit ba tey ñu di ci waxtaan rek te buñ ci waxtaan it jëwrin yi xëy na ñoo ciy juboo waaye ña ca dëkk ba it léeg-léeg jëwrin léegi day sonn lool ndax day ñëw ñu ne ko yaay jëwrin ji demal waxtaanal nu bu ñëwee waxtaan ne juboo ca la ñëpp juboo bu ñëwee ñu ne ko war a defee noonu loolu tamit kenn du mën a xam waaye loolu lépp daal bu amee ñun loolu rek lañ ci am solo kon nag fas nañu yéene daal ni ñu tërale programme bi yàlla na yàlla may kàttan bi ba ñu ñun ñëpp nu mën ko defee noonu ndax xëy na loolu rek lay mën a doon kon ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm dañ xam ne bés bi moom noonu rek la nañ ko gën a fonk bu baax gën ko téye sëñ Mourtada itam ngeen di ko bàyyi xel rek ndax ñoom it duñ doyal fële ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax day bëgg waxtu wu ne boo ko tuddee nga ñaanal ko sallallahu alayhi wasallam ñaan rek la du leneen ndegam moo ak foofu kon yàlla yëf mbiram yombul waaw te dara rëyul ci moom it nag te kenn du doyal it ku ko xam doo doyal ci la nekk ci moom kon nag moom itam ñu di ko bàyyi xel ak sëñ Touba yi du doyal ngërëmul yàlla waaw foofu moom dara doy fa ci ñoom dañ koo xam waaw dañoo xam la fa ne yàlla dafa bari le te doyewu ko dara te ñoom it luñ ci am dañuy gën a yaatal rek waaw kon nag yàlla leen yàlla fayal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh بالبيع مبتغيا